comme ni ngeen ko gisee nag tey lu ñu am ba tey mooy to do am na bu ñu ci mosoon a def waaye nag lii ci beneen wàll la ñuy ñëw tey gën ko leeral nga bañ ci am benn jafe-jafe comme ni nga ko gisee ci affiche bi to do boo xam ne dafay ànd ak what wala to do boo xam ne day ànd ak why wala to do boo xam ne day ànd ak when wala to do boo xam ne day ànd ak where nan lañ koy jëfandikoo ci anglais ci forme yi nga xam ne mooy do wala muy does wala muy did bu nekk lan moo ko tax a jóg ci langue bi ak lan lañu mën a dimbale pour ñu mën a wax incha allah ci yoon bu gën a yomb ñu leeral loolu. ok bu ñu tàmbalee leeral lan mooy to do lan moo ko wutaleeg do ak does wala did. to do mooy infinitive mooy forme infinitive boo déggee li ñuy wax infinitive ci langue bu dee ci français wala ci anglais mooy verbe boo xam ne dara duggul ki nag noo koy comprendre mooy ay jiituwul ko ay toppul ci wi jiituwul ko wi toppul ci yu jiituwul ko yu toppul ci they jiituwul ko they toppul ci niki noonu he jiituwul ko mooy njëkkul ko he toppul ci waaye she jiituwul ko she toppul ci wala it jiituwul ko wala it toppul ci maanaam dara féetewul ko nuñ koy mën a xàmmee mu ngi mel ni nga toogoon wala ñu toog ma yow nga ne dem baatu dem gi nga wax man demuma yow demoo keneen demul da nga ne dem rek wala nga ne wax wala nga ne naan wala nga ne liggéey wala nga ne xeex wala nga ne dimbale maanaam baat yooyu nga waxagoo Moodu moo koy def waxoo Samba waxoo man waxoo Demba wax bi nga ko wax noonu bàyyi bépp verbe boo xam ne noonu nga ko déggee ci langue bi di anglais wala ci français loolu mooy infinitif dafa nekk ci forme boo xam ne dara laalul ko kon to do léegi leeral nañu lan moo tax mu ànd ak to do mu ànd ak maanaam to lan moo tax mu ànd ak do nooy xàmmee nag ne lii dafa nekk infinitif mooy njëkk da ngay xam lii verbe la wala du verbe boo xamee ne verbe la nga gis mu ànd ak to rek dafa nekk ci forme infinitif bu dee nag noo la muy tur nga gis mu ànd ak to nekkul ci forme infinitif waaye jëm waaye exemple boo gisoon ñu bind to school nekkul ne loolu infinitif la da nga naan déedéet loolu mooy jëm ci école ba to the market to boobu ñëwul pour infinitif wane ne kenn laalu moo bi ndax moo boobu du verbe loolu noo la kon loolu jëmuwaay la loolu mooy to do lii leeral to do lan moo tax ñu mën ca amee ñetti forme yi muy do ci boppam wala does wala did yaakaar naa ñaar yi moom comprendre nga ko mooy forme présent bi dafa séddale ko ci type yi mooy bi ànd ak I muy do wala bi ànd ak we muy do wala bi ànd ak you muy do niki noonu bi ànd ak they muy do yeneen ñett yi des bi ànd ak does muy he beneen bi ànd ak does muy she beneen bi mujj bi ànd ak does muy it kon ci même temps la ñu bokk waaye ci forme yi la ñuy wutee mu ngi aju nag ci personal pronoun bi nga xam ne moo ci topp lan moo tax beneen bi am forme boppam moom mooy temps past bi amul benn wuute ci I ba ci it yépp dit la ñuy jël léegi ñu leeral lan mooy do loolu mooy forme bi li ñu leeral léegi ci biir lan lañ ci jublu do mooy def moom nag yii na nga ko noté ci vidéo bii wala nga xam ne moom mooy li ko tax a jóg wala mooy li ëpp ci liñ koy jëfandikoo benn bi mooy moom mooy tekki def ci anglais def beneen bi mooy lépp loo xam ne ñu ngi koy laaj ci beneen verbe boo xamante ni nekkul modèle verbe nekkul auxiliaire yi du la ñuy jëfandikoo kon moom mooy def en même temps day bàyyeekoo ci def gi mi tekki dem ànd ak beneen verbe ngir laaj buñ bëgg a laaj moom la ñuy jëfandikoo beneen bi mooy ci verbe boobu muy ànd ak nga xam ne moom la ñu bëgg a laaj jëfandikoo du bi moom moo di jël temps yi bu dee ni verbe bi dafa nekk ci temps présent dañ ko fay bàyyi mais bu dee ci temps past bi du moo koy jël mu nekk did loolu tax nga gis did gi léegi ñu andi ko moom ak personal pronoun yi
si ñaari temps yi nga xam lan lañ si jublu. I do mooy damay def, we do ñun dañuy def, you do mooy yow dangay def, they do mooy ñoom dañuy def, he does mooy moom dafay def bu dee ko góor, she does mooy moom dafay def bu dee ko jigéen, it does mooy loolu dafay def. Donc loolu la verbe bi di tekki. loolu mooy temps présent bi. bu dee ñu past bi exemple defoon naa, ñun defoon nañu, yow defoon nga, ñoom defoon nañu, moom defoon na wala moom defoon na ba léegi loolu defoon na. benn rek la ñu jëfandikoo muy did. I did mooy defoon na, we did mooy defoon nañu, you did mooy yow defoon nga, they did mooy ñoom defoon nañu. léegi bu ñu àggee ci past bi nag he ak she ak it yëpp ñoo yem ak I. dañu naan he did mooy defoon na wala she did moom defoon na bu dee ko jigéen, it did loolu defoon na. loolu mooy do ak did ci luñ fi jublu ci anglais. léegi ci lan la ñuy dem mooy si buñ koy jëfandikoo ngir laaj. bi ñuy njëkk a jëfandikoo nag mooy moom ci boppam. moo bi moo compliqué maanaam moom si boppam la ñuy njëkk a jëfandikoo. nee naa la do mooy def boo bëggoon a wax ne ma looy def, voilà foofu la ñu amee buntu nag commencé ak mooy yi ñu ko war a booleeg. mooy nga dégg what wala why wala when wala where. ok léegi dañuy jël what commencé ko ak do xool niñ koy jëfandikoo. boo ma bëgg a wax ne looy def ndax danga naan ma do wala do you do, déedéet danga naan ma what mooy lan, what do you do. am nañu ñaari do bu njëkk bi moom lañu jëfandikoo ngir laaj. beneen do bu mujj bi nag moo tax a jóg wax ji. est-ce que dégg li ma wax? do bu njëkk bi moom la ñuy jëfandikoo ngir laaj, waaye beneen bu mujj bi moo tax a jóg wax ji. nan ngay def ba xam ko? da ngay dindi do bu mujj bi def fa beneen moo. mooy lan? boo ma bëggoon a wax ne ma lan nga wax wala lan ngay wax, danga naan ma what do you say. mooy lan ngay wax, what do you say. what do you say. léegi ban do moo dañ bu mujj bi moo dañ. loolu mooy tekki ne do boobu moo tax a jóg wax ji. do bu mujj bi ndax dañ na dañul de, li ko tax a jóg mooy question bi, te question bi mën na ànd ak verbe bu nekk. loolu tax nga gis ci do bu njëkk bi mënoo ko dindi, boo ko dindee wax bi du ñëw, parce que boo ko dindee ci say bi looy wax what you say. boobaa du am dootu nekk laaj duñ xam looy wax. kon ba ñuy dindi moom moo nekk boo xam ne dafa remplaçable, bu ñu mën a remplace ak beneen. loolu mooy tekki ne moom moo tax a jóg wax ji. ok what do you do mooy lan ngay def. jëfandikoo nañu what ak do ak you ak do. noonu la ñuy continuer ba ci it. ñu xool do dana am changement ci biir wala du ko am, wala what moo koy am wala you moo koy am. ñu xool dañuy régler rek what do I do mooy man lan lay def. ñu wàccat what do we do mooy ñun lan la ñuy def. ñu wàccat what do you do mooy yow lan ngay def. ñu wàccat ba léegi what do they do mooy ñoom lan la ñuy def. foofu kat am na limite, dañuy continuer ci beneen forme. what bu fàtte do nañ ko conjuguer ci he wala she wala it de. what does he. est-ce que dañuy continuer do wala does wala did? ok amul benn changement ci dernière ligne bi. dañu naan what does he do. ñu wàccat what does he do mooy moom lu muy def. what does she do mooy moom jigéen gi lan lay def. what does it do mooy loolu lan lay def. kon loolu mooy bu ñu conjuguer verbe to do ci boppam. wan la nag wala leeral la wala waxaat la ne déggal bu baax li ma wax. ñaari do nga gis, bu mujj bi moo tax a jóg wax ji, moo tax muy dëñ bu ñu soxla waxaatee leneen, maanaam bu ñu bëgg a waxaat leneen. bu njëkk bi mënul dëñ ndaxte bu dañee kenn du xam looy wax. bu dañee boo indiwaat beneen moo teg ko foofu kenn du xam looy wax. exemple da nga ne what do you do, nga ne da ngay dindi do bu njëkk bi def speak, looy wax what speak you do. loolu mooy lan? loolu kenn du ko dégg. ba fi ne boo dindee do bu mujj bi wax ji dina ñëw, mooy speak ngay bëgg a wax. maanaam what do you speak mooy lan ngay lekk.
donc yaakaar naa kon loolu am nga ci rek lu tolloog 60% wala 70% yoo xam ne comprendre nga ko ci du. mais ñu continuer ci li ñu amee ci wat ni ñu ko liggéeyee noonu est-ce que xam nga ne ci temps présent lañ ko def nañu ko wàcc ci temps passé bi mooy man defoon naa nga bëgg ma laaj ne ma lan nga defoon wala yow defoon nga ma bëgg la laaj na la yow lan nga defoon lan lay wax man lan laa defoon sax ay man fàtt naa lu ma defoon de su may laaj sama bopp lan laa defoon lan lay wax what voilà fii du lay wax wala dit bul fàtte ne ci passé bi bañ koy conjuguer ci passé bi dit la ñu waxoon what did I voilà léegi bu mujj bi ndax du lay nekk wala dit very good du nekk dit dañ koy bàyyi ci base forme bi nga xam ne la nekkoon mais du ànd ak tout nag maanaam nañu ko njëkkoon amee lañ koy bàyyi noonu ligne boobu mooy wàcc ba it nag nga bàyyi ci xel danga comme dégg nga li ma la waxoon ne la moom moo jël temps bi nga xam ne mooy temps past ci verbe bi ci jublu bi mu war a ànd ak te du bu mujj bi nee naa la moo tax a jóg wax ji ndax moo tax mu nekk remplaçable ñu mën a indi beneen baat teg ko fa ok kon damay continuer ne what did I do mooy man lan laa defoon what did we do waaye ñun lu ñu defoon waaye what did you do yow lan nga defoon what did they do mooy ñoom lan la ñu defoon àgg nañ ci ligne bi lu ñuy waxaat what very good dañuy continuer comme liñ doon wax what did he do mooy moom lan la defoon sax wala what bu dee ku góor what did she do moom lan la defoon sax bu dee ko jigéen what did it do mooy loolu lan la defoon gis ngeen ni ñuy conjuguer verbe to do ci forme présent bi ci interrogative form ak ci forme past bi mooy interrogative form ci noonu lañ ko mën a jëfandikoo ci yeneen yi des yépp ci wat exemple lan nga bëgg mooy what ban la ñu remplace very good do mujj bi la ñuy remplace what do you want mooy lan nga bëgg wala what do you like lan nga bëgg ba léegi wala what do you love lan nga bëgg ba léegi what do you want gis nga what ñu commencé ko ci I what do I want mooy lan laa bëgg what do we want mooy ñun lan la ñu bëgg what do you want mooy yow lan nga bëgg what do they want ñoom lan la ñu bëgg waaye what does he want moom lan la bëgg waaye what does she want waaye moom ku jigéen ko lu mu bëgg what does it want moom loolu lan la bëgg yaakaar naa kon leer na yaakaar naa doo am benn jafe-jafe ci what gu ànd ak do ak plus verbe bi ci jublu bu dee ci past bi want lan lay wax lan nga bëggoon yow sax yow lan nga bëggoon wala man lan laa bëggoon comme niñ ko def woon ci do nga koy def maanaam what did I want what did we want what did you want what did they want what did he want what did she want what did it want nu nga koy defee ci rijma boobu dañuy romb what ñëw ci beneen moom muy waay gi ak li des yépp nag forme bi wat jël la ñuy am bul ci am benn jaaxle kanaa kay ne nan lay def man ba wala ban verbe laa war a booleeg waay li mu tekki ak lan lay si jublu waay mooy lan moo tax waay lan moo waral loolu yow lan moo tax ngay dem école du ma la wax wat de waay lay wax pare li àndoon ak wat ma andi ko rek mu jeex waay ma jël du parce que góor laa bëgg a wax foofu lay xool maanaam booy def interrogative form bi verbe bi nga war a jël nga xam ne moo la tax a jóg ci temps boobu ngay jàppee verbe to do bi nga war a indiwaat maanaam comme góor laa war a wax présent la kon du présent la koy def su ma bëggoon a wax went muy past bi du ma indi du dit lay indi mais ñu continuer ci loolu ñu am ci benn phrase moom itam maanaam ñu am ci benn ligne lan moo tax may dem école man lan moo tax ñun ñuy dem école yow itam lan moo tax ngay dem école waaw moom lan moo tax muy dem école moom ko jigéen kooku lu tax muy dem école wala loolu lan moo tax muy dem école buñ koy wax ci anglais dama naan why do I go to school
man lan moo tax may dem école. yaa ngi xool même ligne why do I go to school day tolloog why do you want to go day tolloog what do you want maanaam do ñëw na verbe bi ñu si soxlaat ñëw mooy bi mu la waxoon ne bi nga xam ne mooy remplaçable te pourtant do bi même ba waaye ñëwee sax do bu njëkk bi dañul kon xam nga ne boobu mënul dañ waaye bu mujj bi mën na dañ moo tax tey gisoo ko am nañu go ñu ne why do I go to school man lan moo tax may dem école why do we go to school ñun lan moo tax ñuy dem école wala why do you go to school lan moo tax ngay dem école why do they go to school ñoom lan moo tax ñuy dem école bu dee koo xam ne góor la wala jigéen wala lu nekkul nit bu dee benn looy wax danga naan why looy wax do wala does wala dit good danga naan why does he go to school why does she go to school mooy lu tax muy dem école why does it go to school loolu lan moo tax muy dem école kon am nañu why bu ànd ak go léegi go boobu dañ ko yóbbaat ci past wala ne même du ni mu amee woon ak past what ni mu àndee woon ak du ci past noonu la why mën a àndee ak du ci past ci verbe boo xamante ne mooy verb to go kon lay wax why maanaam su ma bëgg wax ne lan moo tax man ma demoon école bokkut ak lan moo tax may dem école lan moo tax ma demoon école mooy why did I lan lay wax pourtant go past bi mooy went de dama naan why did I damay bàyyi go ci forme basse verbe bi nga xamante ni moom la nekkoon mooy ci forme infinitif bi laa koy bàyyaat mais du ànd ak to go du ànd ak to gi nag go gi rek laa fay bàyyi mu nekk lan why did I go to school lan moo tax man ma demoon école why did we go to school lan moo tax ñu demoon école why did you go to school yow lan moo tax nga demoon école why did they go to school ñoom lan moo tax ñu demoon école why did he go to school lan moo tax moom mu demoon école why did she go to school moom ku jigéen kooku lan moo tax mu demoon école wala why did it go to school loolu lan moo tax mu demoon école kon am nañu wat génn leeral loolu yëpp am nañu waay génn leeral loolu yëpp dañu dem ci when moom itam dañu wut benn verbe ñu boole ko ak do nga comprendre bu baax a baax boo ma bëgg a wax ne man kañ nga ñëw wala kañ ngay ñëw mooy kañ nga ñëw mooy when do you come léegi go la ñu amoon fee bu ñu neexoon jëlaat go waaye dañuy wutaat beneen moo rek wala nga ne ma yow li ngay jàng kañ nga koy comprendre Mr. Ba li ngay jàngee kañ nga koy comprendre loolu may wax when do you understand mooy kañ ngay comprendre yow when do you understand léegi kon when ñëw na lan lay indi balaa ma understand do lay indi pourtant kon do bi xam nga ne mënul dañ bu dee ci laaj barab bi mu nekk du dañ waaye la cay topp verbe boobu mooy dañ mu ngi tolloog nag liñ si jublu maanaam ma bëgg a wax ne kañ laa di comprendre man dama naan when do I understand kañ laa di comprendre when do we understand ñun kañ dañuy comprendre when do you understand yow kañ ngay comprendre when do they understand ñoom kañ la ñuy comprendre when does he understand moom góor googu kañ lay comprendre when does she understand moom jigéen googu kañ lay comprendre when does it understand loolu moom kañ lay comprendre xam nga loolu mooy ci temps présent bi ci temps passé bu ñu ko yóbbuwoon tim du la ñuy yóbbu ci understood nga xam ne moo waroon nekk past bi dañ koy jox to do mu nekk did su ma bëggoon wax ne man kañ laa comprendre woon dama naan when did I understand exemple ma ni waaw when did I understand that man loolu kañ laa ko comprendre sax forget the time fàtte naa sax jamono ba gis ngeen when did I understand kañ laa comprendre woon when did we understand ñun tamit kañ la ñu comprendre woon sax gis nga kon loolu past na when did you understand yow kañ nga comprendre woon lii sax yow moom jàmbaar nga de yow lii ba nga comprendre yàgg na de gis nga kon loolu dafa past when did they understand mooy ñoom kañ la ñu comprendre woon when did he understand mooy moom ku góor gu kañ la comprendre woon when did she understand ba léegi moom ku jigéen ko kañ la comprendre woon yàgg na when did it understand mooy loolu kañ la comprendre woon léegi am nañu waat bul ko fàtte dem leeral nañu ko
am nañu waay bul ko fàtte moom itam leeral nañu ko am nañu wen am na luñ ci leeral moom itam bul ko fàtte dañu dem ci weer moom mooy gën a yomb da ngay jàpp ne yépp forme yu ñu amoon benn forme lay nekk lan mooy seen wuute mooy bii day wax ci lan mbir la ñuy laaj bii di wax ci wen muy jamono bii di wax ci bii di wax ci waay mooy lu tax bii di wax ci weer mooy fan waaye même système lañ koy defee léegi weer mooy fan bu ma bëgg wax fan nga jëm wala fan nga dëkk wala fan nga nekkoon léegi dañuy jël fan nga dëkk moo ñu gën a jege ci exemple gis nga foofu loolu tax du gi di ñëw saa su nekk boo dajee nit mu ne la foo dëkk te ngay gis mu prononcé verb to do danaan where do you live mooy fan nga dëkk gis nga live gi mën dëñ waaye du gi mënul dëñ foofu noonu where do you live exemple kon ñu jël live to live boole ko ak yeneen personal pronoun yi comme ni ñu amee woon ak yi ko jiitu su ma bëgg a wax ne man fan laa dëkk dama naan where do I live man fan laa dëkk bu ma bëgg wax ne ñun fan la ñu dëkk dama naan where do we live ñun fan la ñu dëkk bu ma bëgg wax ne yow fan nga dëkk dama naan where do you live yow fan nga dëkk bu ma bëgg wax ne ñoom fan la ñu dëkk dama naan where do they live ñoom fan la ñu dëkk niki noonu su ma bëgg wax ne moom ko góor googu fu mu dëkk dama naan where does he live mooy moom fu mu dëkk bu dee ko jigéen ko dama naan where does she live mooy jigéen googu fu mu dëkk bu dee benn mbir boo xam ne nekkul nit dama naan where does it live loolu fu mu dëkk léegi live googu nag bu ñu ko yóbbee ci past ànd la ko ak to do dañuy yóbbu temps bi ci do bi mu nekk did noonu laa mën a waxee ne fan laa dëkkoon mooy where did I live fan laa dëkkoon ñun fan lañu dëkkoon where did we live ñun fan lañu dëkkoon yow fan nga dëkkoon where did you live fan nga dëkkoon ñoom fan lañu dëkkoon where did they live ñoom fan lañu dëkkoon moom ku góor kooku fan la dëkkoon where did he live moom fan la dëkkoon moom ko jigéen kooku fan la dëkkoon where did she live moom ko jigéen kooku fan la dëkkoon loolu moom fan la dëkkoon danga naan where did it live mooy loolu fan la dëkkoon loolu mooy li taxoon a jóg verbe bi di verb to do wala taxoon a jóg vidéo bi leeralal la moom nan lañ ko jëfandikoo ci anglais lan moo ko tax a jóg yaakaar naa leeralal nañu ko ak nan lañ ko jëfandikoo ak ñeenti baat yi muy wat ci lan wala waaye lan moo tax niki noonu when kañ wala ci jamono waaye weer ci fan ba léegi tim ràññetle wax la kañ la mën a dañ ak kañ la dul dañ maanaam ci ban barab lay dañ wala ban verbe mooy dañ ak ban moo xam ne mënula dañ wax la tim liy wutale du ak daas niki noonu ci temps bi ci yoon boo xam ne yaakaar naa ne boo ko dégloo ay yoon di ko comprendre ba doo ci am benn jafe-jafe. Thank you so much. Bye bye.